Hey, boy Café Touba, dem naa gis ay lawbe. Ah bon? Pulo kon gis nga Aïda Lawbe? Mo, yem ma ci rek ci gis ko dem naa bu dugg ci néegam toog ci kaw lal bi. Waay boy Café Touba mu tegal ma ataay mu naan fu loowal deuxième mu wax troisième ma bañ. Koolal yem mu foofu de dem mu taalal cuuraay mu toog foofu ba 11h si guddi mi ñibbi. Salaamaaleykum. Waa Pulo na nga def? Waaleykum salaam Aïda Lawbe na nga def. Waa Pulo yow xanaa booy Café Touba waxu la ñëw naa fi léegi di la seet. Ah kay waxal lii kam wax na ma ko kay. Waa ko lu tax ñëwoo sama kër? Aïda waxal ndànk daa fii dafa am seytaane yoom lu ñu yëg mu siiw waxal ndànk. Pulo yow waxoon kër Aïda Lawbe nga nekk démb ba ay 23h. Boy Café Touba laaj ma la tëjal si lammiñ bu réy bi. Ay law bul déglu kii wérul dafa tugg yamba bi bu tugg bu bon bi. Pulo kan mooy tux yamba yow mag bu toll ni yow nekk fi démb di wax rek yow nga ni dem nga kër Aïda Lawbe toog ci kaw lal bi ba mu taal la cuuraay ndekete yow li nga wax yëpp dara du si dëgg. Yow Boy Café Touba mënoon na ko waa léegi danga may fenal. ay law yow léegi loo mu doon doye. Waa Pulo kii lu muy wax nii yow danga mas a ñëw sama kër. Aïda Law bul déglu kii wérul dafa geese. Waa Pulo dama sos benn natt ci koñ bi. léegi dama la bëggoon laaj ba xam danga bëgg bokk wala. Aïda Lawbe justement ça fait l'occasion bu dee natt bu wóor la bokk naa boole ma si. Yow Boy Café Touba xam nga yaa ngi may tooñ barki àlla mi yaa fa taaxu mi du la ko baal. yow Aïda Lawbe man lay wax lan mooy si yoon tëjal si gémmiñ bi. mais Pulo natt bi fii sa gol su bëggee bokk bay ko. déedéet bu mu bokk si natt bii kenn dafay triyande sàcc la am na loo ci kamul dafay sàcc bu mag la bu mu dugg. Aïda Lawbe kii xaw ma lu mu lay déy. yàq der rek la mën mag bu ñàkk fayda la. xoolal wax ma fu sa kër nekk chaque jour dinaa ñëw ba foofu indil la sama natt. Boy Café Touba yow man ngay wor man ngay tar ay station. ay law bugg bàyyi mu ñëw si kër de gis nga ni nga koy gis ni sàcc bu mag la loxo bi toogul mun na toog fii nii loxo bi dogal Koungheul wala wele ngara wala Fuuta jël fa orange ñëwaat. Pulo man wax ma li ngay wax de dangay bokk wala bokkoo. kay bokk naa. Aïda Lawbe man tamit bokk naa de. kon bàyyi naa barki Allah ji soxlaa su bokkee damay bàyyi naa. yéen ñaar ñii seen problème bu neex a lijjanti may leen ma dem fii jël sama bëccëg gi su ma retourné dinaa fi jaar. mais Pulo naka ngoon maa bi yaa ngi régal j'espère yaa ngi doxal sinon doo ma lebal foofu gën waa liibar suukar ma sàppali sama café gi. mbiɗa soo ma wakkatee ma sappali mi sappala sa